lañ ci xool rek ñu doole gi sëkk repère doole gi sëkk daluwaay Cheikh Mokhtar loolu du jëmmam waaye saa borom moo dogal ci moom daanaka mu doon soññee ci murid yu bëri nag bépp murid boo xam ne rek daanaka am nga looy xencu sa diggante ku baax ki kàddoom dalay soññ jëmmam dalay soññ ci oyof ak taalibe ku mel ni man saa borom day dogal tey jii la gisee du soog a am waaye ku ni yàgg topp la ndax day am jëmm yoo xam ne seen kàddu tey jii boo doon xool ay vidéo ba yam seen vidéo doo ko sañ a tëb ndax da ngay xam ne njariñ kese lay làmboo ay kàddoom ak yëngoom bañ ko doyee dégg ci yoonu murit ba léegi ay kàddu soññee lay doon ay kàddu yoo xam ne kàddu yu das pas-pas la ay kàddu yu soññee ci taalibe kon tey nag bu saa borom dogalee mu teew ci mbooloo moo xam ne ay soxna lañ ak i tuutàng di xeeñ ci borom Tuubaa loolu la day wane ni ak mbaaxam ak oyofam ndax teewaay bi alal taxul teewaay bi daraja taxul teewaay bi jëmmi borom Tuubaa ju doxul dara la ak soññee la kon Cheikh Mokhtar ñu ngi ñaan yàgg mbooloo mi teew kaddu yi dikk yi ak kaddu yi dem yëpp yàlla nga doon ay ngërëm borom Tuubaa ya gën a kawe ndax lii soññee la goo xam ne ndax yéen kat xam nañ ni daanaka fépp foo xam ne képp koo xam ne la muy def daa nga rax na rek wala la muy def yéen a jë sellul gëm nañ ni lu mel ni du ko am kon soxna si kon loolu soññee la ci moom daanaka mandarga la ci moom ndax kat borom Tuubaa kat daa am ay xeej te xeej yooyu kat daa nga duñ jublu loo xam ne daanaka borom Tuubaa jubluwu ko kon loolu luñ xam la luñ jàpp la kon ñun waa daara ji yëpp ñu ngi commencé di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal safan gudd ak mbooloo mi nga àndal ba lépp loo xam ne yéen a ngi koy xencu ci liggéey bi ngeen liggéey borom Tuubaa ci xasida yi nga am ci la gën a kawe seen njort daara gi nag moom mu ngi nii daara alxuraan la joo xam ne daa nga daara xasida moo ko lataay ndax soxna maa xari gannaaw ba saa borom ba nga ko boole ak kóllëre moo ak si nga xam sa du Mbàkke mu sambal ko daara daa dagale addiya daa ko siyaar jamono di dox ba mu xam ne kat sang bi may fekkee ji kat xasida mooy mbiram ci la sàkkoo kat am daara xasida loolu sax moo sabab daanaka sama jaxasoo ak moom ñu boole ma ak moom daanaka ñu fi daa agsi daa fi jàngale ba saa borom dogal suñuy jéego daa nga barab liggéeykaay yu mel noonu ñu boole ko ay mbokk taalibe ñu fi ñëw di ko jàngal mook soxna yu mag yi seen faratay jëm ak xasida yi ñu koy mokkal dañuy def yitte ba saa borom dogal nag gone yu jublu ko loolu di am ba mu xëy bis jokk ma téléphone ne ma kat man de damaa yëg ñu boole ci liggéey bi daara alxuraan ndax kat gone yi daanaka am nañ ci jublu te tamit waajur yi ñu ci soññee gannaaw ga nag ñu waxtaan ci mu tàggu ci kilifaam muy borom këram ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax kat olof daraan peccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ma ne doolee jën ndox ndax kat soxna moom ak yéenam lu mu baax te borom këram dëgërul ko du sotti borom këram doon ko baax doon ko oyof jàppale ko ci àgg sax ba ne ko daanaka booy tàmbale daanaka ka fay nekk di jàngale daa nga gone yi lañ ñu jox sax su matewul man danaa ko dolli. xasida yi itam di lu yéeme lool. loo xam ne kenn mësu koo am ku dul sëñ bi ñun rek mooy li Cheikh Fadal daan wax sëñ Tuubaa kenn amu ko daan ne kenn amu ko daan ne man de moom rek laa am daan ne bisimilah man de moom rek laa am ni la ko waxee ñëpp di dégg. xasida itam sëñ bi wax ne uktubu naaxilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin nee na li may bind lépp maa ngi koy jëlee ca lawhul mahfuz wax na itam ne alxuraan xasida yi alxuraan mooy seen ndey. dafa am naar boo xam ne dafa mës a gane ci sëñ bi jóge gànnaar di naar bu baax bu bëccëgee ci njaareem mu dem fa ci daaray kaamil ba fi sëñ bi sasoon daaray kaamil ba mu laaj fa jukki jàng am bis mu ne sëñ bi dama am lu ma bëggoon a laaj lu ma jaaxal sëñ bi ne ko bisimilah mu ne ko dama gis ne fii ba gànnaar alxuraan yi dañ koy jàng rek te kenn du daan waaye sax xaside yi bu ñu koy jàng taalibe yi di daanu jël di dañ sàkket yi di sumi seen i yére yi di joxe di yëkkati seen i alal di joxe boole ko ki jooy loolu daal jaaxal ma lool
sëñ bi ne ko baax na mën ngaa àgg fee mën a dalaloon dinaa la tontu. bëccëg waxtu añ jot sëñ bi jël bool boo xam ni pepp la def boo xam ne kenn defaru ko noonu rek yóbbul ko nañ ko yóbbu naal bi mu añ bi mu agsee naal bi xool ko daan ne ko lii mu ne su cee añ yóbbul foobal yóbbu mu ndaw li yëkkati boole bi yóbbu ci sëñ bi sëñ bi ne ko daa añu tam mu ne ko déedéet mu ne ko baax na tegal foofu sëñ bi daal di jël laax bu am niw ak dax ak diw ak poojub xar bu ñu lakk ak warga ak suukar ne ko yóbbul ko bi ñu demee naar bi xewlu jëfandiku ba xolam sedd ba mu noppee sëñ bi woolu ko mu dikk mu ne ko loolu yi ma la yónnee woon loolu yi ma la njëkkoon a yónnee lu tax mën a ci añ naar bi ne ko loolu dañ koo defarut sëñ bi ne ko waaw kay ne ko alxuraan pepp la maa ko dëbb soq ko defar ko ba mel ne loolu yi ma la mujjee jox xam ne loolu yéeme la di ngeen wax ji bu baax sëñ bi nee na moo ko def noonu ba tax ñu mën koo jëriñoo kon mooy bor ba alxuraan xasida yi itam mas naa fekk ñuy jàng mu ne leen dama leen a bëggoon a leeral tuuti ci seen liggéey bii ana nam demee daal leen xam ngeen njanaawa ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne xam ngeen wagg yaa wagg mooy ay laaf ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne xam ngeen dunq yaa ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne leen tàggoo nañoo ñu ne ko déedéet waa ne waaw kay liggéey bii ngeen may liggéeyal noonu la demee nee na sëñ bi moom ci boppam mooy njanaaw li ñi jàng xasida yi ñooy laaf yi ñooy wagg yi ñu koy déglu ci ànd ak pastéef ñooy donk yi kon liggéey ku am koo xam ne am nga tawfeex sëñ Cheikh Gueye may fàttali ne ko rek su daara ji guddi àjjuma bi weesu ku am tawfeex yi sëñ Tuubaa bu nga doon loolu ci sëñ Tuubaa war ngaa sant yàlla mos naa wax sëñ Malick Basine si ne ko xam nga ñooñanta la sëñ Malick Basine si ne ko waaw Mbàkke loolu de xanaa mooy loolu buur yi bu ñu xaree ba daan li ñuy neexalee ñi gën a jàmbare ca xare ba sëñ bi ne ko loolu yi dey bu bis penc ba ñiy jàng sama xaside yi yoreel naa leen loolu yi mooy ñooñantal mooy neexal bu rëy boobu àgg na ci yi wuta leen ay yëre sedd ngir nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama day teewlu njàng mi teewlu gi muy teewlu njàng mi wax na itam ne sama xasida yi suuf suñ leen jànge ngay dox ca kaw suuf soosee sama xasida yi ñoo leen di rabbu suñ Tuubaa ko wax de mi ngi ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke ku dem gis ko ci lu wér la kon xasida yi kenn xamul lu mu doon wax na ne la shakka fi kawni makatibi maha rabbi juróonan minhu safal xalada nee na sama xasida sikkuwuma sax aw ma sikki sàkk ci ne sama xasida yi ay jëmm lañ fa yàlla ni malayka yi doon ay jëmm noonu la xasida yi doon ay jëmm am na góor gu ma sa faatu ci njaareem sëñ bi di taalibe sëñ bi daal di wax mag ñi leen ci mag ñi nekk ne leen dem leen xoolal ma ana nu mu demeek sama liggéey bi mag ñi dem gëstu ñu ne leen moom day daa mel ne aw fas la fi bàyyi akub lal ñu dégg ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne leen waxuma loolu de na ana nu mu demeek sama liggéey bi xaside yi day wax ñu dem seet ñu ne yoru amul deñal lu mu denc ci xasida yi wala amul leen daal moom daal fas feek la fi bàyyi ak lal bi sëñ bi daan ne nañu ñu jël fas wi jaay ko seet ko rafet am mbind ñu jukki fukki bayit ak fukki way ak ñaar ci sama xasida yi mu bindal ko ñu moomale ko bala ñu ko denc
biñ defee loolu yi ba noppi ñu wut ko rafet am bind loo ko jaay fas wa neexale ko kooku ba xolam set biñ ko dencee ba noppi sëñ bi ne xanaa li ma def jaaxal ne ko waa Mbàkke mu ne waa kay day def bu nit faatoo bala ma def dara ci moom lu ma gaaw dana fekk sama xaside yi def li ma war a def ci moom lépp xaside yi def ko def ko taawu ko kon loolu xam ngeen ni xaside yaa ngoog fi may daaneel rek mooy li mu wax ne wajal ma de ihi lahu wasalawaat fawqa al hibaadati ma daxaat nee na defal sama xaside yi bu kawe mboolem luy jaamu xeeti jaamu yàlla xool julli ni màggee xad nasa fi taalifihi mban halima bi anna li salaati nuuran hazuma wa anna zaaka nuura yushaqu bihi qalba musallin qaashihin fanta bihi nga xam ni leer gu rëy gu mag nekk na ci julli nga xam ne benn la ci xibaadaat yi nga xam ni képp kuy julli ci ànd ak ragal yàlla sunu borom dana def leer googu ci sa xol nga xam ne julli ngëneel li ci nekk kenn xamu nu mu tolloo nga dikk ci koor ni mu màggee ak ni mu rëyee ak ni ci suñu borom dële lépp nga dikk ci xaj Makka noonu waaye sëñ bi nee na fawqal ibaadaati mahan sama xaside yi kawe na lépp kawe na loolu mbooleem xeeti jàmm yàlla yooyu lépp sama xaside yi kawe na ko yamul ci loolu wa kullu xayrin lañu wax ak bépp yiw kon nag nañ góorgóorlu baax ci xaside yi gën a fonk alxuraan bu baax gën a fonk xaside yi gën a sax ci ak taalibe sëñ Jibril doon na ko junj léegi ak taalibe mooy lépp ndax wax nañu mas naa fekk sëñ Mortala Fall moom maam Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa ko yàlla boppam muy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib bi mu jàngee ba àggal sëñ bi ne ko Mortala sa borom nee na nga wax loo bëgg mu defal la ko laataa sëñ Mortala Fall di tontu rek sëñ bi ne ko ak taalibe nga xam ne ak taalibe mooy lépp waaw kon nag yàlla nañu ko yàlla defal ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ soxna yi bu baax di bég bu baax ci seen melokaan yii te xam ne nii rek la borom dëkk bi bëgg borom dëkk bi ndax borom dëkk bi mooy lislaam sëñ Murtala mu sëñ Tuubaa daana ko wax nee na sëñ bi mooy lislaam sëñ bi jëmmi lislaam la taxawee kon mooy jëwriñ ci nekk ca kanam di jëmmi lislaam ci boppam moom sëriñ bi kon képp ku ñu tudd di ko tudd war ngaa góorgóorlu ci melokaanu rafet melokaanu jullit xàqan ci colin ci waxin ci jëfin ci lépp kon foofu rek lay daanale kàddu yi ñoo ngi leen di siyaat di bég nag bu baax ci nii ñu leen fekkee te xam ne wóor nañu ne ñéegi nañ ci yoon wi daa fekkee ne soññee mënut a ñàkk rek te soññee bi suñu bopp nañ ci jiital waaw waaye na ngeen xam ne yéen a ngi ci yoon bu baax a baax di bég lool ci sëñ Amsatu ni ngeen jaxasoo sëñ Amsatu ndax sëñ Amsatu képp ku ko bëgg wala nga wóolal teg moom rek defaru waxuma la ku ko jébbal sa bopp waaw loolu moom yoon ñëpp seere nañ ko kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér waaw ak mbooloom yëpp ak mbooloo ñu fi teew suñu borom guddal fan yi wéral cër yi yokk xéewal yi Cheikh Basir suñu borom gën laa taxaw bu baax yow itam yow mi nekk ci daara yow mi nekk ak soxna si soxna maam xëy yàlla gën koo jàppale moom itam gën koo taxaw gën a guddal fanam ba suñu borom àggale ay yéeneem ndax xam nañ ni ku am yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa xam nañ ko bu wér a wér waaw doxinam wane na ko pësteefam wane na ko waaw kon nag yàlla leen yàlla taxaw yàlla suñu borom yokk xéewal yi bu baax gone yi jàng ba mokkal ñi war a mokkal ñi bëgg a mokkal ñëpp nañu mokkal am màgg am yu xéewal ñu gën a mën a liggéey Sëriñ Tuubaa barkeb Seexul Xadim jërëjëf Seexul Xadim jërë ngeen jëf waaw sëñ Fall dama wax ne ma soxla si xéewal gi saa su ne xéewal gi da leen fekk seen barab bii ñuy liggéeyee soxla maam xëy dana defal ay xéewal di leen ko andil fii soxna si loolu yi di yëg nañ ko da nga xam ne ñun waa daara jëpp nga ko defal waaw te waa daara ji duñ la fàtte mukk waaw jërëjëf